parce que nit da ngay am looy rus nit da ngay am looy jom nit da ngay am looy bañ mais Macky Sall boo jamee yaram bi defe naa deret du génn leneen mooy génn. ku ko doon xoojal téere jom li ma sama benn professeur doon ko wax suñu benn waa classe bu tëradi naan ko yow ku la doon takkal téere jom di la ko xoojal di la ko jox ngay naan du tax nga am jom waaye Macky Sall ku ko doon xoojal téere jom di ko takkal di ko joxe naan muy naan du tax mu am jom moom ñi mu àndal. te li xew États-Unis nekkul lu bees faut le savoir président yi fi jaar yëpp ils ont vécu ça président de la République dañ ko accueillir tatagal ko defar ko un accueil boo xamante ne bu chaleureux la ce sont les Sénégalais qui sont aux États-Unis ñoo ko defal loolu te pourtant mobilisation boobu moo ëpp fuuf lii ñeneen ñi def opposition bi donc c'est une mobilisation contre une mobilisation c'est la balance te gëm nañ ne li ñu fa mobiliser pour accueillir président ne kontaan nañ ci yow ñoo ngi lay dalal jàmm ñoo ëpp foofu ñële maintenant ñële nag c'est une forme de lutte c'est de bonne guerre mais le président Abdoulaye Wade il a vécu ça dans une salle là c'est beaucoup plus compliqué même dans une salle. Le président Abdou Diouf a vécu ça. Tous les présidents ont vécu ça. Mais lui, voilà, il faut savoir que lui nekkul lu rëy ba tax nit ñi di ci taxaw. C'est pas ça. Chaque jour mu am et puis souvent ni ñu koy defee dafa ñaaw sax à la limite parce que président de la République il a relevé l'image du pays. Il n'a jamais écorné l'image du pays. mënuñu fay ñaxtu ku mënta ñaxtu ci sa dëkk kay nga dem ko ci ko États-Unis peut-être ñaxtu. Mais est-ce que xam nga ne est-ce que xam nga ñaxtu yooyu ngay wax. Les demandes d'autorisation là de marché. boo ci jëlee téeméer ñaar rek lañ ci interdire 90% yëpp dañ ko. Sénégal. oui dañ ko autorisé mais looluy dëgg. xoolal bu baax les archives au niveau du ministère de l'intérieur. mooy dëgg bien sûr. C'est systématique interdiction maintenant c'est systématique. Non c'est pas systématique. dafa mel ni date bi ak jour yi rek la ñuy changé. Non d'accord ci loolu. C'est pas systématique. liñ fi accordé. liñ fi nangu ci en terme d'autorisation dafa bari. demande de marche yi fi nangu ne leen marche leen pacifiquement. mais bari na. Sénégal bii de. mais Sénégal gii. ñi teeru président ne kontaan nañ ci président. contre ñële mais ñoo ëpp fuuf te gëm naa ne man kuy daan dooleem dem di liggéey war nga tal leneen lu dul nekk foofu naan da ngay manifester. war nga tal leneen ay taxawaalukat la ñun le plus souvent c'est dañuy am lenn loo xamante ne non je le dis ay responsable je le dis et je l'assume ay taxawaalukat lañu nekk foofu nga war a liggéey nekk foofu nga naan da ngay manifester aux États-Unis alors que yow sa famille nekk fii mais imaginez yéen est-ce que vous êtes fiers d'en avoir des parents nga war a dem liggéey et puis le plus souvent c'est des gens qui ont des problèmes là-bas amuñ këyit mënuñoo ñibbisi problème yooyu yëpp ñu dajale ko jàpp ne président de la République moo leen ko teg moo leen ko teg ça les empêche pas ñu am droit wax ci li xew ci am nañ ci plein droit moo tax ñu baleen dayo mais yéen loolu réewum jàmbur lan dans l'opposition Fablaye Wade dem ngeen dem fa mais loolu tax déggul li ma la wax mën nañu wax yéen tam déggul li ma la wax man xam nga loolu moo may metti souvent ñoom ni ñu nekkee foofu am problème sëpp ko président de la République ici au Sénégal non diaspora xaar état ci Jiar kontaane jox cër mbokk àdduna Jiar kontaane jox cër mbokk internet C'est le bon TV kon naa mbokkum réew mi ci chaîne la chaîne de la vérité ci seen chronique comme niñ koy defee saa su ne ci actualité réew mi waaye balaa noo sori dañuy wax bàkk bi doolee jën ndox la doolee saxaaraay la mais doolee site internet chaîne YouTube abonnement la aimer commentaire et partager xam naa ni yéen a ngi ci mais gën leen ci nekk gars yi da leen abonné mais da leen partager te da leen seetaan vidéo yi ba mu jeex te bu ngeen seetaanee ba pare da leen joxe seen xalaat ndax damay lire commentaire yépp ku am ñaari junni yoo mayal ku la neex waaye soo bëggee dégg-dégg jàppal C'est le bon TV fans club C'est le bon TV yëpp maa ngi leen nuyu di nuyu waa Apix sama dëkk di nuyu sama grand Cheikh Gueye di ko jaale woy juróom bu góor bi génn àdduna grand Cheikh Gueye ci Apix maa ngi lay nuyu di la jaale suñu woy jur woowu ñu bokk di nuyu waa Apix yëpp di nuyu waa Sénégal gépp États-Unis Canada ak ki nga xamante ni mooy Bouna Sarr l'international borom je réclame 1 million d'abonnés pour Kona C'est le bon TV de Kona le véridique merci mon frère di wax ni rek ñu topp ndigalu Bouna bi di nuyu mon ami mon frère encore une fois tey moom du doon Cheikh Ahmadou Bamba Mboup tey day doon Serigne Samb alias Zos sama xarit DG C'est le bon TV borom Sokosim
képp ku soxla ciment bu baax ciment bu am qualité ciment bu mucc ayib ci livraison bu gaaw livraison bu mucc ayib contactel Serigne Samb alias Zos borom Sococim moo ngi noonu numéro yaa ngi noonu mon ami mon frère Zos foo jaar yoon la donc jeune la entrepreneur la mu ngi liggéey di liggéeyloo ay ndaw kon ñun ñooñu la ñuy gën a booster di leen gën a wane pour àddina jàppale leen kon nag gars yi patriote la teg ci kon ku soxla ciment rek na nga ko woo di bëggee ñëpp di jaar gars yi comme ni ngeen ko gisee ni ma leen ko wanee ci introduction bi ngeen baal ma nag xam naa xol yi mën na tooy xol yi mën na metti comme man bi may seetaan vidéo bi nu ma mettee édition spéciale la waa ji sax xaw ma nu mu tudd pour wane ni sa personne ne m'intéresse pas mais la façon raisonnement bi ñi nekk ci nguur gi yor ak façon esprit yu tordu yu ñu yor ak façon réflexion yu dellu ginnaaw yu ñu yor loolu laay dénoncer ak fenkat yu ñu nekkee ay fenkat ngeen baal ma ci kàddu yi parce que waa ji xaw ma ko mais c'est un minable c'est un irresponsable te pourtant il incarne l'État loolu laay dénoncer c'est pas sa personne qui m'intéresse xaw ma ko wallahi xaw ma nu mu tudd mais dama ko seetaan édition spéciale moo xadisi la ak ñoom Mame Biram mais j'ai la honte de savoir que ce sont ces genres de personnes qui nous gouvernent. Qu'est-ce que nous attendons ci régime bi dañuy wax gone yi Pastef fii dañuy saaga mais mag yi Benno Bokk Yaakaar yi ñoom ñooy saaga te defe naa saaga sax ci gone la gën a jekk ka ci mag donte saaga rafetul donte sax saaga wul waaye lii mu def mooy saaga sa peuple. Est-ce que gars yi déglu ngeen bu baax a baax sa minable sa irresponsable bi li mu teg ci kaw table bi comme argument sur place fi mu toog day wax di weddi boppam di wax di tontu boppam di wax di contredire boppam sans pour autant mu xam ne moom il est en train de mentir de manipuler te ñu opposition la ñuy jiiñ manipulation mais c'est eux qui manipulent yow on vous a donné tous les moyens qu'il faut maanaam dañ leen jox woteel leen ay budget jox leen toutes les conditions mettre leen dans toutes les conditions yu war a tax ngeen defar réew mi ngeen mujj ci dàggasante ak a werante ak a miim ak a manipuler yéen a yées léegi nag pour mu wax dafa am wax ju am solo ci biir wax ji lu mu wax nee na ñun lii yëngaluñu te billahi je le dis et je le répète billahi wallahi wa tallahi ku yaakaar ni Macky Sall gàcce yi ngeen koy teg ak humiliation ngeen koy humilier yëngal na ko dara ci dictature bu muy teg sénégalais yi wala dina tax mu dellu ginnaaw lenn ci li muy teg Ousmane Sonko non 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 mbooloo mu génn te takk une soulèvement populaire jug taxaw na ko déet mooy li sama papa Alaaji Sidi Lamine Niass daan wax mooy réew mi yàgg révolution moo koy dox moo koy changer di dugg ci ay bureau de vote di voter di dugg du élection te pourtant li mu wax mooy dëgg parce que su fekkee genre nit yi ñoo ñu jiite mais nit yi nii ñuy du ay élection moo leen fii jël nit yi nii du ay démocratie parce que ne sont pas des démocrates parce que nit da ngay am gàcce nit da ngay am looy rus nit da ngay am looy jomb mais lépp luñ la teg ci gàcce yaa ngi chercher ay alibi et puis dégg ngeen ko ci biir waxam li yàgg na fi xew du lu bees def nañ ko Abdoulaye Wade def nañ ko Abdou Diouf mais ñun rupture boobu lañ soxla woon Macky Sall il nous avait promis la rupture mooy que damay ñëw indi Sénégal autrement damay dindi rupture lépp luy gàcceel démocratie li daan am man damaa ñëw pour changer ko parce que je suis né après l'indépendance je pense je suis né après l'indépendance nit ñi am yaakaar ci moom suñ demaatee toog 12 ans après yaakaar googu ñu toog naan lii nga xam ne def nañ ko président Macky Sall defoon nañ ko Abdoulaye Wade defoon nañ ko Abdou Diouf te ñoom ñàkk a doxal bu baax ñàkk nekk ay démocrate ñàkk a doxal doxalin bu gën moo tax askan wi doon leen yuuxu kon yow nangu nga ni Macky Sall dafa topp ay tànk ñi mu doon te moom daf ñu waxoon moo gën ñooñu daf ñu waxoon il va changer la vie des Sénégalais daf ñu waxoon dina dëggal démocratie il va restaurer l'état de droit dina tëj dëkk bi ci yoon ba kenn ku nekk doo am looy ñaxtu parce que dëkk bi am na moyen yu toll noonu ba kenn ku ne di nga gis sa bopp ci réew mi ba doo tala ñaxtu loolu la ñu Macky Sall waxoon kon suñu toogee 12 ans après des aveux des gens qui sont du pouvoir toog naan lii fi xew du lu bees yàgg yuuxoo nañ Abdoulaye Wade dans une salle yuuxoo nañ fi Abdou Diouf te ñooñu dañoo delloo réew mi ginnaaw Abdou Diouf nekk na fi 20 ans économie Sénégal gën a yées defarul réew mi ñu xeex ba jëlee ko fi teg Abdoulaye Wade mu nekk fi moom it presque 12 ans ne daf fii toogaat bëgg a jéggi constitution bëgg a jéggi li nga xamante ni moom mooy charte nday réew mi imposer sénégalais 3e mandat kon kooku il n'est plus un démocrate kon ata sénégalais yuuxoo ko kon Macky Sall ñëw ne man dafay changer ce pays
sénégalais yi di leen yuuxoowaat dans l'extérieur du pays mais loolu yow yaa gën a yées sax ñi nga doon ba pare ngay avouer ni ñi ma doon lañ leen ko def te da ngaa ñëwoon pour dindi fi loolu te ñi la doon sax ñi nga doon sax ñoo la gën Abdoulaye Wade moo la gën fuuf parce que 23 juin c'était une manifestation autorisée te 23 juin moor yi am ci manifestation yi am nii ci Macky Sall te delluwul ginnaaw amul 23 juin Macky Sall mii ànd na ak ay sénégalais ñu gàddu néew keesu néew dem naan ab góor gi dee na suul leen ko tey jii képp ku wax lu nuroog lenn loo xam ne manifestation la ñu ne lu apologie de terrorisme xawma terrorisme wala association de malfaiteurs wala appel à l'insurrection wala atteinte à la sûreté de l'État mais c'est très grave te pourtant gars yi dañ doon manifester naan góor gi dee na suul leen ko tey kan moo manifester sax nit ñi ñemewuñ ko déjà te sa gaalaa nee na réew mi ñu ngi manifester xam naa màggal yeeg gàmmu yeeg ngénte yeeg tuur yi lay wax te encore une fois ñoom dañuy exercer état bi te xamuñu ni ñoom xamuñu dara sax ci état parce que bu fekkee mu ngi naan def une demande gis nga dans une démocratie population bi askan bi soxlawuñ di ñaan wala ñuy saraxu pour def une manifestation dañuy def une déclaration loolu la constitution bi wax dañuy def déclaration de marche déclaration de manifester am ay responsables yu dem ñett ñu dem déposer wax liñ ko bëggee état daal di koy encadrer parce que l'état c'est nous tous c'est pas Benno Bokk Yaakaar mais li xalaat TV di wax ne rek dañu privaliser nu ñu koy waxee sax dañoo jël état bi def comme quelque chose de privé dañ ko moomale seen bopp ni ñu moomalee RTS seen bopp moomalee ko léegi équipe nationale ba léegi da ngay bëgg a seetaani sa équipe nationale di daj ay coono benn sénégalais amul droit génn RTS ñuy jël suñu palais de la république di fa def ay meeting jël suñu palais de la république di fa tànn seeni candidat jël suñuy président de la république di fa dalal seeni élus locaux Macky Sall moo def lii te Macky Sall il est un chef de parti il est un président de la république suy wax lu jëmale partem dafa war a dem ci siège am parce que am na ko su fekkee day wax lu jëmale état bu ko defee ci palais bi jaadu na mais les sénégalais xam nañu ni yéen li ngeen nekkee du dëgg les sénégalais xam nañu li ngeen nekkee jaaduwul mais da ngeen di def foutisme da ngeen di jël état bi def ko ak quelque chose de privé changer sax suñuy couleur boo demee palais ba marron bees nga fay fekk kon loolu c'est pas ñuy toog naan yàlla baax na wala lii non une révolution bu doonee pacifique moo gën mais révolution képp mooy tax ñun ñëpp jugandoo ne doy na wallahi loolu moom parce que ñii amuñu gàcce parce que li xew États-Unis su nee loolu yëngalu leen te effectivement li mu ko waxee dëgg la li xew ci àdduna bi ni ñu àdduna bi di mambee CPI Macky Sall loolu la waxoon toog fi mu toog ni affaire CPI seen yëfu caaxaan yooyu moo lay wan ni ñoom loolu yëngalu leen loolu parce que loolu kuy rus ak kuy am gàcce moom mooy am gàcce wala rus mais Macky Sall du kuy rus du ekkay am gàcce c'est un dictateur te un dictateur du am gàcce kon nag gars yi ni mu ko waxee noonu la amee léegi nag insulte yu mu insulté ñun ñi nga xamante ni ñooy manifester ak yëkkati gi mu yëkkati ñi doon tagg Macky Sall mooy contradiction yi yow yaa ngi ne mobilisation ñoom bi ñu mobiliser waa APR moo ëpp fuuf mobilisation opposition bi kon ñooñu dañoo liggéey États-Unis gis seen président dafa ñëw ñu génn di ko tàccu di ko wax ni kontaan nañ ci yow waa léegi dans une démocratie waa léegi su amee ñu d'accord mais war ngaa nangu am ñu bañ su amee ñu mer war ngaa nangu am ñu kontaan mais léegi ñi kontaan war nañu kontaan ñoom dañ leen di tagg waaye ñi ne d'accorduñ dañ leen di saaga et ces gens-là ñoo ñuy diriger fi mu toog la toog tagg na ñi doon taggal Macky Sall ay xalamal Macky Sall donte bariwuñu nee na ñooñu ñoo fa ëpp ñooñu ñoo baax ñooñu ñooy nit yu baax yi waaye ñi ne non ñiy wone li nga xam ne mooy injustice bi comme ñoom nuñ ko daan defee en 2011 2009 def nañ ko Abdoulaye Wade ñoom ñoo ko waxal seen bopp waaye tey ça devient lu bon nekk na lu yéem nekk na lu yées population askan wi wan population bi naqaram kooku askan bu bon la dem na ba ne sax ay nit yu tekkiwul dara ay daanaka ay samba boy la leen traité mooy les sénégalais de la diaspora maanaam ñii ku leen yaakaar ni boo yaakaaree ni ñi élection la ñu yaakaaree pour nit ñi voter leen ñu gagné mais xam nga ni ñii dañoo am beneen méthode bu ñuy conquérir le pouvoir lu dul vote sénégalais parce que nit ki mënoo ne man damay dem ci ay élection à 5 mois des élections ngay saaga say doomu réew yu nekk bitim réew
ngay saaga say doomu réew yu nekk fii naan ñiy manifester ce sont des irresponsables léegi kon ñii bu fekkee da nga yaakaar ni seen candidat yi ñuy jël da ngeen yaakaar ni ci ay élections lañ ko bëgg a falee non ils ont d'autres moyens et d'autres méthodes kon suñ leen seetaanee ñoom seen système bi moo fi continuer ne parce qu'ils s'en fichent des Sénégalais parce que ay dictateurs lañ ay sàcc lañ ay fayu lañ kon il a insulté la communauté il a insulté ses concitoyens il a insulté des citoyens sénégalais parce qu'ils ont dit non gis nga nee na ay samba boy lañ ay nit yu tekkiwul dara taxawaanukat moom lañ mooy ñi nekkoon waa Pastef fi ak opposition bi doon wan Macky Sall que ni d'accord da ngaa war a bàyyi sénégalais yi da ngaa war a may jàmm sénégalais yi dañoo war a dundal démocratie sénégalais yi nga rey daa war a am justice nee na ñooñu ay taxawaanukat lañ dañoo am ay problème di ko sippi Macky Sall kon nag gars yi l'heure est grave ñii bu ñu yaakaaree ni ay waxtaan wala ay diisoo mooy tax ñu génnee Sonko ci kaso bi du am billahi du am nit yu soxor lañ nit yu bon lañ nit yu ñàkk gàcce lañ te ils ont leur objectif te seen objectif boobu noonu lu mu leen jaral dafa ëpp jaral na leen sénégalais yëpp dee comme ni ko Cheikh Yérim Seck waxee woon kon bu ñu mus a dundee yaakaar que ni situation bi si ça continue comme ça Sonko day nekk candidat à élection présidentielle non si ça continue comme ça wallahi Sonko du nekk candidat donc on est en train de faire tous les efforts qu'il faut mais ça reste un soulèvement populaire ça reste que une forte mobilisation des Sénégalais ñu jug xamal Macky Sall que ni dafa doy sinon Sonko il va continuer à di endurer di nekk ci biir prison bi te là-bas c'est pas sa place 2000 et quelques personnes yi ñu tëj ci kaso bi aussi ils ont continué à être là-bas te foofu du seen place kon baax na trop li ñu nekk di def mais gis nga chaque jour il cherche des excuses xoolal mu naan lii yàgg na fi du man kese bokkuma cee ko gën et puis ils nous insultent tous les jours ils sont sur les plateaux de télévision ils insultent les Sénégalais ils insultent leurs compatriotes ils insultent les gens qui les a montés il les a aidés à accéder au pouvoir ce sont ces Sénégalais là que waa Benno Bokk Yaakaar taxaw di insulter te moment bi c'était pas bu fekkoon tey fayiruñ seen mission moment bi moment wu tagg Sénégalais la woon moment wu kañ Sénégalais yi moment wu jaajëfal Sénégalais yi moment wu defaroo ak Sénégalais yi moment wu jéggalu Sénégalais yi la waroon doon parce que 5 mois ku nekk ci nguur ñu fal la falaat la 2 fois nga nekk ci nguur pendant 12 ans askan wi defal la lépp jamono bi amuloo lu ngeen di def lu dul di merloo Sénégalais yi di leen xas di leen saaga kon Macky Sall il est le pire des présidents du monde sax la Macky Sall moo gën a yées ci président yi ma mës a xam ci sama àdduna parce que nit da ngay am looy rus nit da ngay am looy jomb nit da ngay am looy bañ mais Macky Sall boo jamee yaram bi defe naa deret du génn leneen mooy génn ku ko doon xoojal téere jom li ma sama benn professeur doon ko wax suñ benn waa classe bu tëradi naan ko yow ku la doon takkal téere jom di la ko xoojal di la ko jox ngay naan du tax nga am jom waaye Macky Sall ku ko doon xoojal téere jom di ko takkal di ko joxe naan muy naan du tax mu am jom moom ñi mu àndal kon gars yi kuy rus la ñuy rusloo donte nag ñun waxuñoo ak ñoom ñu ngi wax àdduna bi pour ëllëg lu mun a xew ñu xam ne alerté woon nañ on tue les Sénégalais on tue les citoyens kenn amatul jàmm ci biir réew mi ñu ngi rey Sénégalais sans juste pendant 12 ans dañ koy jaxase ak àdduna bi mais ñoom comprendre que ni ñu sommes en train de le dénoncer à travers le monde mais ñoom dañoo jàpp ni ñun Macky la ñuy waxal ñun waxuñoo ak Macky parce que xam nañ ni Macky du rus xam nañ ni Macky ku ñàkk lu muy rus la ku ñàkk lu muy vergogne la waxuñoo ak moom mais on est en train de dénoncer parce que la manifestation est un droit constitutionnel te dañu koo tere ci suñu biirum réew on nous tue dañ ñuy def lu nekk kon nag loolu la ñuy dénoncer à l'opinion nationale et internationale mais ñun xam ngeen ne waxuñoo ak yéen ñun ñàkk jom ngeen kon nag gars yi tey waxtaan bi loolu la woon ngeen gën a abonné di gën di partager di xam ne dëgg rek ngeen fii dégg su jubee borom bi la su dëngee ngeen xam ne maa juum asalaamaaleykum wa rahmatullah jaa ngeen jëf